Alham Production. Dobe Pro. compétition bi tire à sa fin léegi duñ def lu dul xaar résultat yi mas xanaa duñ def lu dul nga topp ma rek ma daal di xool émotion xale yi parce que instant bii nii ni ma leen gisee ni mooy tiit Tita noo dundee tey macha allah neex na wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm amuñu seen fay waa Alham. ba tiito non non yii yàlla tere. yàlla tere confiance sa bopp waaw. kon baax na. noo gisee tey compétition bi. compétition bi neex na. sànq dafa mel ni gis naa la ngay jooy. da nga tiit xam naa émotion bi la mais comprendre nañu. oui waaw. am nga confiance sa bopp baax. waaw am naa confiance bi. acca kon baax na merci beaucoup. yéen a ngi gis sama ñaari candidat yu ma seq macha allah mu nekk Wally 2 ak Izo ah Wally yow tey nan nga gisee compétition bi nga xamante ne micro d'or. Waaw, compétition ça a été et c'était une chose exceptionnelle. Donc on souhaite les meilleurs ñi jàll yàlla na ci yàlla def xéwal ñi jàll aussi ñu xam ne ils n'ont pas démérité. Voilà, merci. Izo ñu ngi lay nuyu. ñu lay fay. Izo tey nan nga dundee compétition bi ndax booba tey gis nañu yaa ngi évolué te tey yaa nga nekk fi nga xamante ne mooy demi-finale. te sànq ba tey ñu ngi lay gis ngay dëpp est-ce que tiitoo. non jël nañu lépp teg ko ci loxo yàlla ñëpp mérité nañu dem finale mais que le meilleur gagne. amiin incha allah ba tey Mass dañuy wéyal laajte ki nga xamante ne mooy Baye Mor Goli Goli kenn dootu ko laajte l'enfant chéri de Saint-Louis mu nekkoon artiste invité Baye Mor ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay ma sister d'amour Nogay. waaw Baye Mor lan nga gisee tey initiative bi nga xamante ne moom la waa Alham TV la chaîne du no tëral muy micro d'or. waa initiative bi moom macha allah lu rafet la quoi parce que day may chance jeunes yi nga xam ne am nañu passion musique ñu mën a exprimer wu parce que ñun bañ ci tollee chance bi la ñu amoon ba tey ñu agsi fii nii mais ku ne xam na ni bénévolement la gars yi di demee ak tamit di jàppale jeunes yi moo tax à chaque fois rek ñun saa yu leen ñu woowee rek dañ ciy ñëw teg ci loxo jàpp ci def ba mu baax quoi mooy loolu. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal. ñëppay gagné parce que tey naam jaar nga ci benn compétition bu naan micro d'or organisée par Alham Production yaakaar naa ni tey xale yi ku ne am na expérience ci li nga xamante ni ci lay yëngu un pas en avant def nañu seen ay prime xale yi bëri nañu woon lool luy éliminer ba tey en demi-finale kon nag xale yi yëpp macha allah ce sont des gagnants vous êtes tous des gagnants il y a pas de perdants mes très chers on va commencer par le mbalax mbalax dañuy jël ordre décroissant la koy jëlee 6 lay commencé jëm kaw ki nga xamante ni moo njëkk a génn ci candidat yi muy Mafal Seck le chat. Mafal Seck bravo. bravo Mafal. il nous vient de Léona au clair. waa ndeysaan bu nu jógee ci Mafal l'autre candidat bi nga xamante ni moo ci tegu les grands nee na temps bi day daw mais deret baa ngi daw émission bi di daw pression bi di yéeg te moo gën a gaaw temps bi ki ci topp muy ki nga xamante ni mooy Izo
Pikine. Izo from Izo. Pikine. Mesdames, messieurs, c'est tellement émouvant. Mais ni le mën a demee ni rek la war a demee. On y perd rien. Maintenant ki nga xamante ni moom moo nekk position 3 moom mooy là où la candidate Dacha. Dacha. Qui nous vient de Louga. Elle nous vient de Louga, Dacha. Félicitations, Dacha. Elle nous vient de Louga. Alors mes très chers, qui jël position numéro 3, numéro 4, vous savez très bien que l'émission est dure. J'ai du mal à prononcer ça. J'ai du mal ma wax ki génn ak ki génnul. Mais lu mënte ñàkk rek mënul ñàkk. Le numéro 4, c'est là où mais c'est le candidat Mbaye Diop. Bravo Mbaye Diop. Diop. Il vient de Gokhoumbadj. Il nous vient de Gokhoumbadj. Bravo Mbaye. Ça reste que 2. ñaara des. Le moment est dur. L'émotion monte. Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là, ça chauffe là, ça chauffe. Gars yi nous garder pression bi. Le numéro 5, moom mooy Elzo bu Yaayam. Elzo bu Yaayam, bravo. Il nous vient de Médina Course. S'il vous plaît, mes chers, mes amis, mes frères et sœurs, mes fidèles qui sont restés là ce soir. Mais tey li des kenn moo ciy génn ci ñi des, mais dis courage à tous les autres. Gàcce ngalama xale yi, gàcce ngalama ces jeunes talents. Ki des moom mooy attention. Ah mooy kan. Shakira qui nous vient de Bravo Chinera. Elle nous vient de Darou. Merci beaucoup. Aïcha nu jàll ci rab bi. S'il vous plaît gars yi. S'il vous plaît gars yi. Léegi nag bu dëgër ba des. Bu metti bi. buy tegu ci temps. Underground bi des. Underground. Les crazy man. bu baax bi la. Eh bii moom du yàgg amul émission ay góor yàlla nu non. Ay góor yàlla nu. Amul ragal. dañ koy def mu jeex mu gaaw. Léegi bu baax bi la. ki ñu génn moom mooy Berto. Bravo Berto. Après Berto. ki ci tegu moom mooy Jonas. Ensuite. Après Jonas. ki nga xamante ni moom mooy Oji Sefa. Bravo Oji Sefa. gars yi kenn moo des. gars yi kenn moo des. et c'est KB from Welcome Gang. Merci beaucoup. Merci à toutes et à tous. Merci très chers amis qui nous sont fidèles ce soir pour cette micro d'or. Merci à tous. On vous donne rendez-vous le samedi 9 octobre pour la grande finale. Ça sera une finale exceptionnelle avec des artistes multidimensionnels, des artistes qui tapent merveilleusement sur la corde musicale. Yàlla samedi bi di ngeen am ay artistes yu xamante ni ce sont des artistes show, ce sont des artistes qui nous viennent de Saint-Louis, ce sont des artistes qui nous viennent de Dakar, ce sont des artistes qui nous viennent partout dans le Sénégal. Merci beaucoup. On vous donne rendez-vous le samedi inchallah. Bye bye.